xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Moustapha Diakhaté di ab personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci rapport OFNAC bi nga xam ne moom moo àddu jëmale ko ci 1000 milliards yi nga xam ne moom lañ dénkoon kii di Mansour Faye ci fonds Covid 19 bi. si li ni mel kii di Moustapha Diakhaté ne rapport OFNAC bi amul fenn fu mu épinglé kii di Mansour Faye di gorow président Macky Sall nekk magu Marième Faye Sall ne rapport OFNAC boobee lu mu wax jëmale ko ci njuuj njaaj bi nga xam ne waa régime président Macky Sall amaloon nañ ko ne akup njuuj njaaj bu majeur la ndax ne daa wax que ne ñu bokkoon ci régime président Macky Sall waruñu woon a fayee xaalis en liquide waaye ne ñu bokkoon ci régime bi dañ doon jël xaalis en liquide di ko fayee te ne yoonu réewu Sénégal day aaye li ni mel te ne loolee la rapport OFNAC bi daal di fësal waaye ne musta épinglé kii di Mansour Faye kàddu yooyee kookee di Moustapha Diakhaté yëkkati nag képp ku ci amal akub ñàngat di nga xam que ne kàddu yooyee mu yëkkati daraa ci amut lépp lu mu ciy wax ay nar la ak ay sos te kàddu ñu yëkkati lu koy firndeel moom mooy que ne amoon na akub jàppante bu jaaroon ci diggante Mimi Touré ak Mansour Faye te si li ni mel Mansour Faye moom moo porté woon plainte Mimi Touré daal di wax que ne da ko daal diffamé si lu mu wax que ne dafa jël ci xaalisu fonds Covid 19 bi waaye ci mbir moomee ginnaaw bañ àggee ci yoonu réewu Sénégal kookee di Mimi Touré rapport OFNAC bi la yóbbaale woon ci biir tribunal te bañ demee yoonu réewu Sénégal daa xamal kookee di Mansour Faye que ne Mimi Touré diffamé wu ko waaye lu nekk ci rapport OFNAC bi la daal di wax donc kookee di Mansour Faye li ni mel daal dinay doy ngir firndeel que ne rapport OFNAC bi daal dina koy épinglé daal dinay wax que ne ngandam sàcc la te bis bu ñëngalee ay mbiram jëmale ko ci fonds Covid 19 bi dinañ ko daal di jàpp daal di koy ñaf ci kaso bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.